mbokk yi nga xam ni yéen a baaxoo ànd ak GCB Souhaïbou di gërëm bu baax a baax Baye Assane Mesre di leen wax ngeen di gën di wuy di abonné fii ci seen compte YouTube bu GCB ngir di mën a am lépp lu fi bàyyi ko jërë ngeen jëf mbokk yi xam ngeen ni waxtu wi ñu toll ci feebar bii ñuy wax coronavirus mbokk yi bari kenn ku ci nekk yaa ngi ci bëgg a am tur ñenn ñi bëgg cee feeñal seen xam-xam ñenn ñi sax bëgg cee fës ngir ay appel yoo xam ne dinañ ko jot lu concerné lii nga xam ne mooy feebaru coronavirus ak li mu làmbool ci ay enveloppe ba tax na docteur yi nga xam ne dañ leen a xamee woon di diagnostiquer lenn ci yaramu doomu aadama yi wala seen feebar ñi ci bari ci ñoom soppaliku na nekk ay boroomi xam-xam di def ay fatwa ci diine ak di dugg ci ay domaines yoo xam ne maîtriser wuñ ko kii ñuy jàkkaarlool ci la bokk ñu gën ko xam ci docteur Mansour Diouf mu indi ay mbir yu bari yoo xam ne maîtriser wu ko ci wàllu xam-xam gi muy wax ci wàllu diine mbokk yi bu ñu tollee ci jamono joo xam ni médecins yi nangul nañ leen seen xam-xam képp ku feebar ñoom ngay seeti ordonnance bu ñu la bindal nga dem jënd ko ndax ñoom maîtriser feebar boobu ñoo ko jàngi woon ba am ci seen ay diplôme ba luñ la ci wax da nga koy daal di gaaw jëfee niñ leen nangulee seen xam-xam ba tax na mboolem feebar bu fi dugg wala boog jàngoro ju ñuy waxtaanee ñi nga xam ne sax ñoo ci def ay plateau spécial dañuy wooy borom xam-xam yi nga xam ni seen xam-xam dafa màcc ci loolu le kenn ku ci nekk ñu woola ca ngi indi ci sa xam-xam ñu doyloo ko donte ni ci médecine bi dañ ciy gis ay mbir yu doy waar yu ciy xew yoo xam ni bu ñu jëlee xam-xam teg ko fële sax am na ci lu bari loo xam ne dañ ko war a xoolaat mbokk yi bu ñu tolloo ci jamono ji nag nga xam ni mbooleem lu xawoon a dëgër ci wàllu diine ji ci lu jëm ci wàllu ubbi jàkka yi ak jumaa yi ba président def ci ak yombal lenn ci docteur yi kenn ku ci nekk nag bëgg a feeñal sa xam-xam ba bëgg a dugg sax ci loo maîtriser wul dugg ci wàllum ndax ki war a dem jumaa ak kële warta dem jumaa ak ci ndax feebar bi dina tax a dem Makka wala du tax a dem Makka ak feebar bi ndax war na tax ñu ubbi jumaa ñu tëj jumaa defe naa médecin ci lañ ko doon xaaree mooy jamono ji naka la feebar bi di évoluer ci yaramu doomu aadama wala boog lan moo koy calmer waaye nag docteur Mansour Diouf xaaruñu leen ci ay fatwa ak ay aaya ak ay hadis ndax gannaaw ba ngeen jàngee ba waat ba ñëw toog ci li nga xam ni mooy seen ay bureau di faj da ngeen a war a mën a génne sénégalais yi ci njàqare ji ñu nekkee ak hôpital yi coono yañ fay daj docteur Mansour Diouf xanaa yëgul leen ni ci weer yi ñu génn sénégalais yi sonn nañ lool ci feebaru coronavirus bi ni ngeen ñu terroriser ba kenn ku ci ne tiit waaye nag ñu am geneen njàqare goo xam ni benn sénégalais ñemeetul feebar dem hôpital ba yéen sax médecins yi xam ngeen ni weer yi ñu génn seen hôpital yi daanaka doxatul ndax malade yi nga xam ne ñoo daan feebar di leen seet si ñemeetuñ leen a seet si ndax saa yu ñuy ñëwee ngeen defal leen test ñu ci bari ñu wax leen ni leen da ngeen a amee feebar bi wala ñu leen ay cas suspect ngeen ñi ngi ceeg ay éléments yu dul jeex docteur ngeen bañ a dugg ci lu ngeen maîtriser wul nangul nañ leen seen xam-xam seen doctorat ak seen li ngeen maîtriser muy wàllu faj ak fajtal li nga wax nag ci sa vidéo bi daañu ànd ak imam Babacar Sylla mu décortiquer ñu lépp li nga ci wax te ay njuumte rek a ko lal bu ngeen maîtriser seen faj yam leen ci te bàyyi xaddis yi ak aaya yi ak fatwa yi te yam ci li nga xam ne mooy prévision ak faj ak pikiir ñu déglu tuuti ci vidéo bi bu ñu paree déglu imam Babacar Sylla ñun nag bu dee dañoo nekk ay docteur yàlla baaxee ñu xam-xam dafay nekk farata ci ñun ñuy mën a jël xam-xam boobu di ci ñaax suñu mbokk yi ak lépp loo xam ne du leen nar a indil loraange la ñu mën leen koo wax parce que loolu dafay nekk suñu responsabilité ñu ñëpp xam nañ ne docteur moom charia l'islam daf ko may mu gis ci wàllu loo xamante ni sax ponk la ci diine ji maanaam pilier la li ñuy wax xawaayidul islam lu demee ni ki woor weeru koor wala aj màkk ci ki ko mën docteur boobu noonu charia may na ko ci wàllu xam-xam bi nga xam ne moom la ko suñu borom baaxee mu sukkandiku ci bàyyiloo nit ki woor bàyyiloo ko aj màkk te donte ñaar yooyu noonu ay pilier la ci wàllu diine l'islam kon ngeen xam ne kaddu gi docteur di yëkkati mu lalu ci xam-xam bi ko suñu borom may charia daf ko jox gëdd bu mat sëkk te loolu li ko waral mooy ne kiy wax te li muy wax sukkandiku ci xam-xam boo xam ne xam-xam bu bàyyeeku suñu borom la suñu borom moo ko baaxee dañuy jàpp ni loolu muy wax
suñu borom mooy wax di ko jaarale ci làmmiñam donc foofu lañ koy ci maqaam boobu lañ koy tege moo tax ñu wax leen ni par exemple ñi nga xamante ni dañoo am âge yu mag maanaam ñi nga xam ne dañoo am 60 ans jëm kaw képp koo ci xam ne da nga am juróom benn fukki at ak lu ko ëpp seetlu nañ ni ñi nga xamante ne ni ci catégorie âge boobu noonu feebar bi tëral na leen ba mu yóbbu leen réanimation moo xam ñuy wax Kër Sowetas foofu ci Sénégal ba ñu defal leen sampal leen appareil boobu nga xam ne moo leen dimbali pour noyyi ñuy wax respirateur ña jaar foofu yëpp mar d'état yi dañoo faatu amu ci kenn koo xamante ni ba fii may wax ak yow nii ñu ne la dem na faj nañ ko ba mu wér ba ñu dindi machine ba mu dellu këram di doxiwaat ay soxlaam loolu am buñ ko jëlee ci cadre monde bi yëpp tamit faatu yu bari yi li fi feebar bi faat yëpp bu ngeen ko seetee plus de 90% yi dañoo am juróom benn fukki at wala juróom benn fukki at ak juróom jëm kaw donc ci tranche boobu donc loolu li muy wane mooy ni ñooñu ñoom la feebar bi gën a yàpp ñoom la feebar bi gën a sonal ñoom la feebar bi di gën a faat ñaareel ba mesure yi ma dégg ni moom la ñu wax bëgg koo teg ci buntu jàkka yi dégg ni dañuy jël sa température ak dañuy sol masque dañuy def mesure distanciation ak raxas say loxo bu nekkee ci biir jàkka ji di def ay 1 mètre wala yóbbal lu ko ëpp ci biir sàppe yi ak yu demee noonu léegi ma leen xamal ne sànq comme ni ma ko waxee woon docteur tax na nga bàyyi farata te dara fekku la ci dem jàkka nag dem julle ji ci jàkka yi dégg ngeen boroom xam-xam yëpp fàttali nañ ko ni du farata. xam ngeen ni wax ji moom kàcc féetewu ko kaw benn yoon ndax ku ñuy xaaree prévision ak piqûre ak def yëf ak bind ordonnance lii sa domaine la kan la nekk domaine am di imam Babacar Sylla ñu ànd ak moom mi indi ciy leeral kan mooy docteur fan la ko l'islam yemloo fan la ko l'islam mayee pouvoir ak ndax am na ay dogal ci wàllu diine l'islam imam Babacar Sylla ñu del si waat kaddu yi nag mi ngi jëm ci docteur Mansour Diouf alquran dafa wax ni wala taqfu ma laysa laka bihi ilmu bu leen xuus ci lu ngeen maîtriser wul docteur Mansour Diouf mi nga xam ne domaine am médecine la waaye mi ngi xuus ci charia di ci def ay fatwa te loolu waral na ay njuumteem docteur Mansour Diouf dafa ñëw am ñu mu teggil dem jàkka te nee na ci lan la ko teg nee na docteur wala médecin charia boo ko may mu sukkandiku ci xam-xamam mu tere la koor wala mu tere la aji màkka te loolu ponk la farata la kon kooku bu la teree leneen loo xam ne du farata nga war ko teg wax boobu nag ñi koy wax bare nañ lool waaye wax bu dangereux la wax ji demeewul noonu nañu bàyyi di yóbbu wax jooju fu mu yeggul docteur sañul sukkandiku ci xam-xamam di tere kenn koor wala muy tere kenn aji màkk loolu sharia mayewu ko docteur ci feebar bi lay sukkandiku tere la koor mbaa mu tere la aji màkk docteur am na xam-xam bi ba pare te sañul digal kenn naan ko bul woor sañul digal kenn naan ko bul aji mais ci feebaru waa ji lay sukkandiku ne kii mënul aji parce que dafa feebar kii mënul woor parce que dafa feebar pour ngeen xam ne am xam-xamu médecine du maqaama boo xam ne da nga cay taxaw di digle ñàkk a woor ak ñàkk a wari ak respect bi ñu jox médecine yépp waaye njuumte boobu nañ ci bàyyi xel docteur bi foog mu sukkandiku ci feebar bi te sax sharia xam nga lu mu waxam docteur bu ragal yàlla docteur Diouf ñaata ci ay médecin ñoo fi rey nit volontairement waxuma ñi rey di juum loolu njuumte moom mook doomu aadama ñoo ànd ñoo xam ne dañoo rey nit volontairement ñoo ko tay ndax lan kopparu àdduna docteur Mansour Diouf ñaata ci ay médecin ñoo defal nit avortement boo xam ne bi ñuy yàq ëmb boobu fekk na ka ca biir bi mi ngi dund ñaata docteur Mansour ñaata ci ay médecin ñoo defar faux certificats médicaux ñaata ay faux certificats médicaux yoo xam ne ci ay loxo médecin la jógee ba ñu tëj ci nit kaso mbaa ñu toroxal ci nit te fekk au fond amul daa am koppar gu fa jaar ñaata. waa léegi nag lii yëpp nga bëgg ñu jël diine ji rek yeew ko buum ba mu dëgër jébbal ko médecin yi dem toog yan médecin la charia di wax moo tax c'est important baat boobu ñu bàyyi ci xel dañu toll ci àddina boo xam ne nag léegi daa mel ni
dañoo jël benn buum bëgg koo yeew ci baatu l'islam ba mu dëgër dem jébbal ko médecin yi toog jàpp seen jàmm affaire bi demeewul noonu ad-diinu lillahi wahda diine yàllaa ko moom heure bu ngant taxawee di feebar nag diine l'islam teggil la lu bare docteur Mansour Diouf nee na lu ëpp 80% wala 90% ci ñi feebar bi di attaqué ay mag la ñuy doon en général lu ëpp 50 ans 60 ans jëm kaw nee na ci loolu sukkandiku ba tax mu wax ni ñooñu bu ñu dem jàkk mais c'est grave yow mbooleem ñi fi tëdd ñëpp ci lim bii nga wax nga xam ne lu ëpp 80% ci ñi fi feebar fii tey ci Sénégal ay mag lañu ñi ëpp ci ñi mu rey ay mag lañu waaw ñooñu fu leen feebar bi dalee amu ci kenn koo dégg ñu ne la feebar bi ci jàkk la ko dalee kenn laa wax de amul kenn ku fi tëdd feebar ñu wax ne ci jàkk la ko dalee amu ci kenn ku ci dee ñu wax ne ci jàkk ja la dee léegi lu tax jàkk bi nekk danger barab yi ñooñu demoon ba affaire bi wàll leen lu tax tere woo leen barab yooyu lu tax nga ne bu leen dem jàkka pourquoi pas marché pourquoi pas banque ak yeneen i rassemblement pourquoi pas oto yi ñuy buuxante te mag ñaa ngi jaxasoo ñëpp ci barab yëpp ngeen teggi barab yëpp na bu leen dem jàkka ja feebar bi daal bu leen wàllee ci jàkka ku dee da ngaa xaru su leen wàllee ci yeneen côté nag dañ leen faj ñu dem seen yoon soo demee jàkka ba feebar bi dal la boo dee da ngaa xaru waaye léegi ki dem marché ba feebar bi dal ko bu deewee ki dem ci oto yi ba feebar bi dal ko bu deewee kon daal léegi ki dee ci diine ki dee ci wuti yàlla dafa xaru mais ki dee ci wuti àddina xaruwul fatwa bii de la àddina mujjee génn man nag lii bëgg naa borom xel yi ñu xalaat ci alquran da daan wax ni ulul albaab la yàlla di waxal borom xel yi nañu xalaat lan moo tax ñu bëgg a diaboliser jàkk ba ñëpp ragal jàkk ba boo nee jàkk rek fit yëpp ne dee nga alku nga torox nga mais loolu mooy lan ban jàkk ngeen fi gis mu am feebar ban jàkk la nit dem feebaree fa man daal xam naa bis bu ñu doxee ba gis nit ku dee ci jàkk mooy àddina tukki na yàlla suturaal ne diine li feebar bi di rëy gisagun ci kun ci yëkkatee ci jàkka ñii ci marché la ñu feebaree man nag lu tax ñu singali jàkka yi moo ma jaaxal comme si que foofu rek la mbooloo yi di dem yow kay nee nga demoo jàkk toogal mais du ma dem jàkk te kenn du dem jàkk te dinaa fexe ba kenn du dem mooy dinaa jël média yi diaboliser jàkk ñaawal ko tiital ci nit ñi ba kenn dootul bëgg a dem jàkk la aqudanna lahum siraataka al mustaqim yéen di ngeen dugg foofu mooy yéen a ngi gàllankoor nit ñi pour ñu bañ a dem jaamu ji yàlla te du ngeen leen moytuloo benn yoon ay mbooloo yu ñàkk fayda yii ñuy dem te feebar bi mën leen fa dale ngeen ne feebaree ci jàkk mooy xaru dëgg yéen a ñàkk wet diine yéen a ñàkk ormal sharia yéen a ñàkk ormal néegu yàlla yéen a ñàkk ormal diine yàlla ji ngir yàlla bàyyi leen jàkk yi ngeen siñ fang diaboliser leen lan la dara xewu jàmm rek a fa nekk aaye bii nag wala tulqu bi aydikum ila tahlukati moom xam naa ne wax dëgg yàlla liir yu judd sax dinañ ko mën ci feebar bi ku wax jàkk rek na bu leen dem jàkk parce que wala tulqu bi aydikum ila tahlukati comme loolu du sa domaine waxal ni feebar bi demee rek te bàyyi nit ñi ak seen sago yow neel moytu leen mbooloo yi yow neel moytu leen yenn rassemblement yi neel mag ñi moytu leen génn yu bari yi neel mag ñi moytu leen di am contact ak ndaw ñi mais yam ci mais bu leen dem ca jàkka ja yow foo ko teg fan nga teg yow ban jàkk nga gis feebar bi ne fa jàkk yi jël ay mesures yi jàkk yi organisé wu fexe ba kuy dugg ci jàkka ji raxasu ak saabu takk sa masque yor sa sijaada bopp mesure yooyu la santé joxe waa jàkka ji di ko def nga ne mesure yooyu amul benn njëriñ parce que ñuy wàllaate boo leen dëppee thermoflash bi nga xam ne moom la ñuy xoolee sa température ñooñu loolu sax duñ ko gis mais yow loolu nga am ci jàkka da nga ko am ci oto da nga ko am ci supermarché yi da nga ko am ci marché luuma yi léegi lu tax nga singali jàkk te jàkk organisé wu nga yor sa sijaada bopp yor sa masque ànd ak loolu yëpp nga ne jàkka ji danger la yéen nag li ngeen bëgg man xaw ma ko ngeen jël aaya alku dem tappal ko jàkka yi dëgg nag affaire bi am na li muy nuru bu dee sax doonu ko ba pare may leen nit ñi jàmm ñu jaamu ji yàlla seytaane nag dëgg am na ñu muy manipuler man gis naa ne seytaane mi ngi wax ci seeni làmmiñ gàddul sa saag dem ca marché bi kii gàddu saagam dem ca jàkka ji uyel problème kan moo toog këram lan la lu tax nit ñi duñu dem jàkka moom dina am in lam tasir fatruk man saara lil bii ku demul bàyyi gaa ñi dem waaye man dew ma te kenn du dem loolu mooy lan c'est-à-dire foog nit ñi may nit ñi jàmm bi may jeexalee nag mu ne même l'islam sax bi mu ñuy digal julli waxuñu na ngeen ko jullee ca jàkka ja waxuñu na ngeen ko jullee ci jàkka ja xoolal ma ji wax jur yi moom kan moo ko wax loolu yow da ngaa maîtriser alquran yow fan nga jàng alquran ne la julleel sa kër te montant yaa ngi koy def est-ce que am nga texte bu la wax julleel sa kër amoo ko waaw yow ci alquran mënoo génn fu ñu la waxee julleel sa kër nga jullee sa kër kee jullee jàkka nga ne ko lu tax ngay jullee jàkka ja parce que alquran waxu la nga dem jàkk yow dañ laa wax nga jullee sa kër yow te sax alquran liñ war a lijjanti mooy ndax dalaa wax nga julli yow kenn yow suuratu baqara dong boo ko jàngi xam ne alquran fu muy diglee julli collective lay wax maanaam na ngeen ànd booloo julli te mbooloo ci l'islam jàkka ja la ko yàlla woote hayya ala falaa hayya ala falaa mooy la du zinatukum inda kulli masjidin taaru leen set leen sañse leen dem ca jàkka ja loolu koy alquran la warka'u ma'a raaki'in
warka'u ma'a raaki'in mais loolu julli mbooloo la mooy ànd leen ak jullikat yi ngeen julli nga ne alxuraan waxuñu fu ñuy jullee julli sëñ bi yéen tamit nag bàyyi leen nit ñi bëgg a dem jàkk ñi mënul dem jàkk nañu toog sharia may na leen ko président génne na décret nee na jàkk yi tijjeeku na kum neex na dem marché yi tijjeeku na kum neex na dem école yi tijjeeku na ngeen taxaw ne jàkk moom bu fa kenn dem parce que danger la te ba léegi kenn waxul ci marché yi seytaane mi ngi ñuy bëgg a mën domaine yëpp ngi dox mais ña bëgg ña ngay dem ca marché ya ñee ña ngay dem ca oto ya ñee di dem ca jàkka ya ngeen ne bu leen dem ca jàkka ya lii nag wax dëgg yàlla jar na seetaat waaye magum jëmm wér cëng di jaamu yàlla nga ne ko bul dem magum jëmm wér cëng dem di marché ba nga ne ko demal loolu fa ngeen ko teg nanu ragal yàlla diine du fawukaay diine dëgg la diine du ay caaxaan diine du ay nit yu dajaloo rek joxe seeni xalaat heure bu leen neexee ñu soppiwaat ko diine demeewul noonu de huwa alladi arsala rasulahu bil huda wa diinil xaq la yàlla wax diine bi mooy diine dëgg du ay caaxaan ba lu neex waaye rek mu dindi ko sànni fale parce que sa bànneexu bakkan bal ñu wax